nan ngay def ba chaque weer nga mën a gagné 1 francs CFA si TikTok bi seetaanal vidéo bi. suñu vidéo tay bii dañuy ñëw jox la idée yow mi nga xamante ni yaa ngi si TikTok bi soit am nga ay followers yu bëri wala amoo ko c'est pas important 2000 bi minimum nga am si li nga xamante ni moom mooy di weer 1 francs CFA. xanaa di nga wax lii naka la mën a nekkee ci Sénégal te mosuma koo xam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Nour Business. donc ñu ngi leen di wax ne balaa ñuy continuer suñu vidéo bi na nga like vidéo bi nga abonné mettre ko en favori ba pare republier vidéo bi. naka lañ koy defee xoolal vidéo bii ñu lay wan. léegi da ngay xool fu loxo bi bës nga bës ko da ngay bës plus bi nga wàcc bës dem ñëw commentaire nga bind lu la neex waaye ñun dañuy bind par exemple merci beaucoup après flèche bii ngay bës nga bës ko commentaire bi jàll na nga wàcc bës fii nii mooy mettre en favori nga bës flèche bi bu la neexee nga partagé ko waaye ñun dañuy bës republier. donc kon yéen a ko gisandoo yomb na suñu vidéo tay bii dañuy ñëw jox la idée yow mi nga xamante ni yaa ngi ci TikTok bi soit am nga ay followers yu bëri wala amoo ko c'est pas important. mën nga di gagné chaque 2000 vues minimum 2000 vues minimum nga am si li nga xamante ne moom mooy di weer 1 francs CFA. c'est incroyable xanaa di nga wax lii naka la mën a nekkee ci Sénégal te mosuma koo xam ñun waa Nour Business gis nañ ci résultat te dinañ la ko jox. ginnaaw bi nga abonné ba like mettre vidéo bi en favori waa itam nga republier ko. soo seetaanee ba pare nag da nga koy partagé sa yeneen mbokk ñoom itam ñëw xam li nga xam ne moo fi nekk te du la yàqal dara li nga war a am maanaam bu si siis nga baal ma parce que bu fekkoon te ni watu day maanaam joxe day tax a ñàkk ku watu dootul amati karaw ñaata nit nga gis ñu watu ndel amaat karaw comme partagé vidéo bi. tey dañ leen indil benn astuce mooy yow mi nga xamante ni yaa ngi ci TikTok bi comme ni ma la wax sànq am nga ay followers yu bëri amoo ko. c'est pas important parce que ki amul followers yu bëri mën na am ay vues yu bëree bëri wala sax ñu boosté ko compte am en dépend mu soxla si nombre d'abonnés. yow mi nga xamante amoo ko compte nga bëgg compte professionnel boo xam ne day am compte bi daal lay doon da nga si mën a fayeeku waaye en même temps même compte boobu noonu day amaale site boo xamante di nga si mën di jaay si biir compte bi compte YouTube comme par exemple boo xoolee Nour Business bi gis nga ni boo bësee fi nga xamante ni moom lañ def genre néeg bi donc wala genre kër bi kon boog. ngeen baal ma ko da ngeen di gis ne ñun suñu produit yi am na yoo xam ne commencé nañ ko fa dugal lépp dugalaguñ ko nag suñuy information bind nañ ko fa waaye képp ku ñu bëgg a woo mën nga bës fi ñu bind appel bi automatiquement nga woo ñu téléphone. kon loolu lu am solo la léegi naka ngay def ba 2000 vues yu nekk nga mën si am li nga xamante ni moom moo di 1 francs CFA chaque mois. yaa ngi def vidéo boo xamante ne minimum gën see tuuti yaa ngi am weer 100000 vues. wala 50 000 vues am na ñoo xam ne 1 million vues ñu koy am yow loolu tën na la waaye yaa ngi am minimum weer yi nga xamante moom mooy 2000 vues wala 2500 vues wala 10 000 vues ñàkkul ne si biir 1000 personnes yooyu noonu mën nga si jaay minimum 30 personnes wala 40 personnes yoo xam ne jaay nga leen produit bi ngay jaay. imagine ngay jaay loo xam ne benn produit boo xam ne yaa ngi koy jaay te benn boo jaay bu nekk di nga si am bénéfice seulement 1000 francs CFA nga jaay si 35 personnes si journée bi wala 40 personnes da nga am si journée 40 000 francs CFA te doo génn seen nekk soxlawul ko dinañ lañ jox idée yëpp. léegi boo defee loolu ba pare maanaam nga fexe ba mën a jaay journée 35 personnes mën na ko ëpp nag mais minimum li si gën a tuuti lañ leen jox boo jaayee si journée bi 35 personnes si 1000 vues 1000 personnes yu gis sa produit mën nga si am 50 personnes yu jàpp mais dañ lay jox li gën a tuuti mooy 35 personnes 35 personnes yooyu ñoom buñ jëndee. da ngay am li nga xam ne moom mooy 35000 35000 nga koy denc chaque jour weer 1 francs CFA jëlal sa bic ak sa feuille nga noté liñ lay wax di nga comprendre bu baax a baax jëlal sa machine calcul en même temps lépp lu ñu wax nga calculer ko soo koy am chaque mois maanaam mën nga commencer si sa premier mois seulement 50000 francs CFA wala 100000 francs CFA balaa weer bi di dee nga mën a dajale si 1 francs CFA wala bu weer bi deewee nga am ko. ki gën a yambare nag ba gën a yambare ki gën a tooy ba gën a tooy moom man loolu waaye am na ñoo xam ne ñu ngi am lu ko ëpp donc ñun ñu ngi koy am wala amuñ ko c'est pas important en tout cas dinañ leen ko partager képp koo xam ne def nga ko di nga gis
te gis nga jaaykat bi nga xamante ni mu ngi toog di live nga daan kii dafa am temps la moo tax muy live da lay fekk sa biir kër jaay la. imagine tey par exemple yow bi nga xamante ni tey bëggoon nga jënd benn sac ordo moo xam jigéen wala góor wala nga bëgg jënd benn sakos nga ne non tey bëgg naa dem jënd xale yi daal de waaye am ma temps wu dem marché nga gis ku live di jaay même dàll yi nga soxla wala même sac bi nga soxla nga woo ko ne ko allo waaw Nour business non seen dàll yi rafet na de ñaata lay jar nga gis marché bi ñu koy jaay 5000 moom mu ne la 3000 ba pare nga jënd si 3 pièces mu defal la livraison gratuite yow bu la neexee sax nga jaayaat am na fii woy yow mi nga xamante ne yow yaa ngi jënd imagine par exemple ñu jaay la produit boo xam ne yow bëgg nga ko di jaayaat nga am si 50 pièces benn bu nekk yaa ngi ko jënd woon 1000 francs su ñun ñu defal la livraison gratuite xam nga kon 50 000 kese nga dugal nga jaayee li nga xamante ne moom mooy di benn 2000 francs wala 2500 sans débat produit bu mën a doon nag imagine nga jaayee benn 2500 multiplier ko par 50 nga xool lu mu lay jox calculer jëlee sa machine calcul nga calculer après boo paree même jour bi wala même 2 jours yi loolu mën na jeex wala mu xaaj nga jëndaat tegaat chaque jour 35000 ngay jël si sa bénéfice di denc waaye lépp loo xamante ni toppaat sa bénéfice bi génn si lu mënul ñàkk dépasse bu mënul ñàkk lu si des yëpp na demaat si bagage yi da ngay toog ba mu yàgg nga ne ma nekk dama yàq sama temps léegi naka ngay def nag yow ba suñu bopp nga mën a am loolu mooy il faut nga am compte boo xamante ni déjà compte la pour jaay ñit léegi nag sa 50000 francs CFA bi nga am wala 100000 francs wala 300000 wala 200000 bi nga am nga mën sa am weer 1 francs CFA dafa laaj ay conditions yi nag météo donc di leen defaat beneen vidéo expliqué leen ko kon li ñu leen indiloon tey mooy ngeen fexe ba xam ne TikTok mën ngeen see gagné xaalis bu bëri par exemple buñ la waxee ne am nga sa 2000 vues fii Sénégal nga mën see jaay minimum parce que 2000 personnes seetaan la bu fekkoon ñëpp jënd nañ day nekk déjà day nekk 2 millions parce que 1000 personnes bu nekk boo see amee 1000 francs day nekk li nga xamante ni moom mooy 1 million francs CFA 2000 personnes muy 2 millions mais bu dee mënoo loolu ba mënoo loolu man xam naa kon su ma doon wax ñi nga xam ne ñu ngi am ay 500000 vues 1 million vues ñooñu moom xam naa moom chaque weer moom minimum waroon nañ mën di am 5 millions 10 millions ndeysaan ñu mën a kottu amuñ mbaam defe naa noonu lañ koy waxee. profité leen bu baax a baax ci TikTok bi comme yéen a ngi fi di def ay vidéo di dugg si ay commentaire di commentaire jël ay vidéo jàmbur di si commentaire aat na nga fexe ba bul am temps wu di topp ay détails yu amul importance na nga fexe ba bul am temps wu di saaga nit si TikTok na nga fexe ba bul am temps wu di topp ay information yoo xam ne amul la benn importance fexeel ba chaque jour yow ngay jox nit ñi information bu leen amal njëriñ fexe ba chaque jour nga fexe ba di jox nit ñi li nga xamante ni mooy li leen amal importance fexe ba di leen jaay loo xam ne soxla nañ ko seulement boo jaayee ñi nga xamante ni moom moo di 1000 personnes am sa 1 million francs CFA defe naa chaque jour minimum war nga mën a jaay 50 personnes kon boog si ñoo xamante ñu ngi lay seetaan te loolu boo ko defee weer bi xaalis lay doon waaye dafa laaj liggéey laaj patience laaj détermination laaj tamit motivation li lay motiver na chaque jour yow yaa koy xool fan laa toll fan laa jëm lan laa bëgg jaa ngeen jëf